dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. dal leen ak jàmm ay gaz lacrymogène yu nga xamante ne jóg na foofee ca Kolda mu di ci dugg ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko convoi boobu ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yi takk der yi doon ca sànni lu jëm ci ay grenades yoo xamante ne mu ngir disperser foule bu rëy bi nga xamante ne topp na kii ci Ousmane Sonko mel ni foule boobu seenu bari waaye takku na ba jéggi dayoo waral ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yi takk der yi disperser li nga xamante ne moo di foule bi ngir bañ trouble à l'ordre public loolee moo di jamono ji information yi ca fële ca Kolda gannaaw boo xamante ne moom mii di Ousmane Sonko déparé na fële ci Ziguinchor wutali fii ci Kolda gannaaw ba ma nekkee escale ci fële ca Goudomp bi mu duggee fii nga xamante ne moo di ci Kolda nag fa la tension yi daal di commencé diggante ñoom ñi nga xamante ne ñoo di way jeunes yi nga xamante ne ñoo doon teeru ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ak ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi nga xamante ne jamono ji ñi ngi sànni lii di ci am ci ay grenade ngir disperser foule boobu nga xamante ne ànd nañ ak ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko.